waaw xam nga ku gis yàpp ku ne rek di nga xam ne am na lu dee ndax ku xam Fuuta xam na ne temps yi daa jëloon ay dëbësam rek kaakee toog ci bàyyi politique carrément waaye dafa fekk ne gerte gone dafa gudd loolu waaye loo ca laal borom yëg ko njabootu président Macky Sall baadoolu judduwu ci ala finti judduwu ci nasa sa xandang judduwu ci kuy ragal judduwu ci kuy deltu ginnaaw judduwu ci ñoom waa président wu tey jii ñoom Ousmane Sonko ci boppam dañoo nekkoon ay opposant bu fi mësta am lañ fi defoon dem ba ne dañuy jël président Macky Sall en tant que le président de la République du Sénégal dañ koy traîner si biti comme Samuel Doe daggate ko te ça a passé fii la Ousmane Sonko toogante bi ne du mës a dégg kenn du mës a dégg président Macky Sall mu naan kon président et ça a passé fii la ñu toog jël président Macky Sall le président de la République du Sénégal tuddee ko Ibou Ndafa fii la ñu mës a toog aussi gis koo xam te ne mooy président ñu taxaw di ko saaga di ko xas et ça a passé j'ai une seule question envers Ousmane Sonko dama sumi woon mbubb bi waaye solaat naa ko tey ndax demee xam naa ne man fii laay añsee damaa bëgg a xam li war a tax ñu jàpp Bah Diakhaté sur quelle raison c'est la première fois nag sama ñàng soriwut bu fekkee damaa xamul ngeen gàggante ma ñu naan offense au premier ministre ça veut dire quoi. loolu ñoom ñu ngi audition de xamaguñu luñ koy. mais yéen am na ñoo xam ne say naataangoo yoo xamante ne def nañ ay direct tey ji Sénégal 7 mu ngi fi ñu rafetlu loolu seen liggéey waaye seen i naataangoo ñu ngi def ay direct di wax ne offense au premier ministre lañ ko topp. moo tax ma ne ñun ñi nekk fii xamaguñu luñ koy toppee. waaw xam nga yéen xam nga luñ koy toppee waaye ñoom ñu ngay wax ku nekk yaa ngi waxee nu mu la neexee dama ne rek président Macky Sall njabootam dañoo rëy te Bah Diakhaté mi du wéet ci xare bi ndax nag nañ xam leen dañoo opposé wu woon ñoom di wax lu leen neex di saaga di toj di dóor di def lu leen neex ñun ñu opposé wu nag avec dignité avec fierté jël li nga xam ne mooy opposition di ci wax di wax li nga xamante ne moom mooy dundu gu seer gi di wax li nga xamante ne moom mooy jëf yi di wax li nga xamante ne loolu lañ waxoon la ñuy def en 2 mois dañuy wàññi li nga xam ne mooy dund bi te masuñu koo def ñun ñuy opposé wu nag si dignité ci fierté te doon def ay républicain ñu ne du fi nekk parce que lii c'était une demande sociale waa partir yooyu li ñuy wax naan waa Pastef dañoo ne demande sociale la dañoo war a jàpp Bah Diakhaté comme te ne demande sociale Ousmane Sonko day xool lii neex ñi nga xamante ne ñoo ko fal muy fal ñi ko neex ña nga xam ne nañ ko jox liste na ko falal ñi mu leen di fal ñooñu buñ ko nee jàppal kii mu leen jàpp demande sociale Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dès demain jàpp leen ma parce que bu ma ñiggee léegi dinaa rëkk seen dikk luñ ci bokk bi nag barko bu nekk dañoo pare pour tëj nañu pare solaan nañ mbubu politique bi lu kenn duñu xoqatal jëluñu vol jëluñu train ba ma ko express bi jëluñu gaal ci Ndakaaru Njaay jël de fukki penc ak ñaar bi lañu ne et on est fier nekk nag njabootu Sall ngaari lam toor buur gële doomu Kumba ci mboobeeg Amadou kor Marème Faye Sall bi bàyyu Amadou Sall bi ca dama ñu gën bi sa Maria Mor Barode bi fellee na nga kuree cënd moom rek la ñuy topp bu fekkee ne bëgg président Macky Sall wala topp président Macky Sall crime la nous sommes tous des criminels barki Demba Ndiaye gis ngeen li nga xam ne moo xew fee ci BRT bi nit dugg fa ne merci beaucoup président Macky Sall ñu ne pourquoi ça ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi doolu ñu intimider ñun nous sommes des guerriers nous sommes des enfants de son excellence le président Macky Sall ñun kenn mënu ñoo xokkatal di leen tëj tey Bah Diakhaté pare leen suba nous tous on est prêts pour yéen tëj ñu Ousmane Sonko yaa ngi door a am opposition mo soo xam nga opposition opposant yaa ngi door a juddu wasalaam jubal leen ku wax ku ne rek na dem saf man yërëm leen ma saf man bu ma dem bàyyi leen ma fi nit du ñoo dem man ma fi bàyyi allo waaw kooku jëggam wuy ma mbaaya lii kenn woo ma pour waa kër Ousmane Sonko yi man ñu bëgg maa tey la maa lànk résisté wu ma yow wuy ma da ngeen di gën a kontaan rek man xam nga lu ma bëgg xam nga lu ma leen di ñaan jàpp leen ku leen neex def leen lu leen neex mais bu leen ma jàpp man résisté wu ma libéré wu ma maa ngi nii damay jaay dangay ñëw ma ne la résisté wu ma libéré wu ma maa ngi fi sama direct bi laay résisté fi laay libéré ku bëgg a résisté na nga bëgg a libéré yoon baa ngi ne ci yi ngeen ne man dépassé naa ko dama ubbi beneen chapitre bu beneen livre bu bees sama àdduna man fas yéene cee tegu fas yéene cee doxuma ci dara ñàkk fayda doxu leen ba dajeeg man demu leen ciy boîte fekk ma fa
doxu leen ci restaurant sa fekkuma si kenn ma solo dox ci mbedd Wakaam Ndakaaru yii fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee ba nga ne dañu laa ko Fouta Tampi lu du farata li ma bëgg nag mooy ngeen bàyyi ma tout tranquillement tooñu ma leen defuma leen waxuma leen lu dul taxaw ne bàyyi naa politique bu ma kenn waxati waxu politique ubbi naa sama entreprise maa ngi liggéey taluma ay kaawu nit bu ñu nee diw ak diw jot dama ne sama yoon newu ci du ma ci wax sama yoon newu ci boo leen di saagante sama yoon newu ci boo leen di weerante sama yoon newu ci du ma ci ŋang ba ci yàppi lijjatuma ko lan laa lijjati sama liggéey yow 7 heures du matin sangu ba set naan sama café liggéey sama liggéey. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax am ngeen jàmm gars yi dama bëgg ngeen di abonné di like vidéo bi di partager yéen a ma gën a xam comme ni ngeen koy defee chaque jour sama gars yi tey Aminata Ndiaye Fouta Tampi laa leen indiloon Aminata Ndiaye man yenn saa yi damay def ci moom ay chronique mais man femme bi nii mënuma ko comprendre quoi man mënuma ko comprendre man moom sincèrement amul lenn loo xam ne jàppal naa ko man dama yaakaar rek moom daa am lu muy wër quoi boobu léegi mais jotoo si quoi man noonu laa mën a analyser muy femme bii nii Aminata Ndiaye Fouta Tampi noonu laa mën a wax ci moom daa am loo xam ne def ko réer loolu lay seet boobu léegi mënu ko gis loolu lay seet quoi xamagul fan la war a teg tànkam suba mu weex tey mu ñuul ginnaaw suba mu xonq mooy Aminata Ndiaye Fouta Tampi gëmul dara nag li mu doon wax moom Ousmane Sonko rek la bëgg li ma doon wax mooy kii nii femme bii nii da ngeen ko war a yërëm mais man femme bii nii dara la gëmul quoi gëmul dara boo déggee ma ne gëmul dara nag mën naa ko waxee noonu ndax moom dafa mel ni ku réer di wër foo xam ne foofu la war a dëkk mais instant bii nii xamagul fan la quoi xamagul ban yoon la mën a jaar xamagul ban yoon la war a jaar quoi moo tax tey bu jëlee yoon bii nii ba nga yaakaar ne kii fii la jëm mu tourné waat jëlaal beneen yoon bi ba nga yaakaar ne foofu la jëm mu taxaw moom position boobu la taxawee instant bii nii moom bëgg na am dara de bëgg na am xaalis bëgg na liggéey bëgg na dóor bëgg na dugg si politique moom day politique ngir am dara moom noonu lay def quoi intérêt moo ko duggal si politique nekkul dafa bëgg kii wala kee moo tax loo gis bu xasee waa APR tey farax Sonko tey waxal ko lu baax tey xam nga lan moo tax muy waxal Sonko lu baax bëgg patriote yi jàppale ko bëgg patriote yi jënd ay jaayam li muy jaay patriote jënd ko loolu moo tax muy wax ci Sonko lu baax xam nga lan moo tax bëggul xarab waa APR bëgg na foofu tamit intérêt ñi boo ko doon parti foofu noonu ñu koy dimbalee ndax moom nee na ay doom yu jigéen kese la yor nee na moom kese dëkk ci gàllem dafa luy appartement chaque mois day fay te nee na weer bu deewee lu mu fayee luyaas boobu noonu sax problème la moo tax nii rek la mën a taxawee écarté teg fii tànk teg fee tànk bëgg ñuy jàppale la bëggul ñuy mer bëggul ñeneen ñi mer noonu la fa demee xam naa ne bëggul waa Pastef nag mais da leen di saaketoo pour di faj ay soxlaam quoi pour intérêt ndax xam na ne waa Pastef yi dañoo tàlli dañoo nangoo joxe fee la yaroo waa APR la yaroo xam nañ ni ñooñu moom mooy loolu duñ joxe siis nañ soxor nañ foofu la yaroo ñooñu la xam instant bii nag bëgg na dugg Pastef ngir intérêt gars yi di ko fayal di ko wéef di ko jox ay xaalis affaire yooyu noonu moo tax daal femme bii nii da ngeen koy comprendre rek bu amoon doole bu amoon loo xam ne mën na bu amoon ci lu mu jàpp instant bii day dem rangé wu ci waa APR yi di kàjj waa Pastef yi tànk boobu lay taxawee instant bii nii lan moo tax ñemewul carrément ci li nga xam ne loolu la bëgg a def amul dara amul lu mu fee sax weer bu dee moo ngi taxale di liggéey patriote yi dañ koy dimbale di jënd ci moom loolu moo tax instant bii ñemeegul carrément song waa Pastef noonu la fa demee comme que ñi ko doon dimbale ñi mu yaakaaroon ba mu tax muy xas waa Pastef di dal ci kaw Ousmane Sonko ñooñu noonu nekkatuñ fi tey moom amatul kenn koo xam ne da koy jàppale nekk si côté beneen moo tax nee na Bah Diakhaté moom def na lim mënoon dem na soutenir ko ci jour biñ ko arrêté def na lépp lu mënoon mais nee na woon day sóob rek moom amul fit du xeexkat day sóob rek ndax xalaatul ne ci naaj bi ak lacrymogène yi di daj ay coono loolu yëpp nee na kenn jaralu ko loolu noonu waaw loolu la wax moo tax ba femme bi daal man moom comprendre naa ko léegi quoi amul lenn loo xam ne dama koy jàppee amul lenn loo xam ne dama koy mere waaw dégg ngeen nag li mu waxoon bi mu nekkee fee ak li mu waxaat bi mu nekkee ci këram waaw comme ni ko Bou Siteu di waxee rek ça fait diamétralement opposé waaw yéen a ma gën a xam gars yi
Foutamata Ndiaye També ngi noonu yéen a ngi noonu yéen daal yéen a ngi xool ni ngeen koy jàppee yéen a ngi xool ni ngeen koy jàppalee quoi nekk waxuma nag ngeen jàppale ko financièrement démb gis naa mu def live booy jooy nee na lim nekkee di dund nii dugub kaso sax dem foofu noonu toog moo tane si moom quoi dégg naa période di ko sànni xeer naan ko yow da nga am bor boo duggee foofu day neex si yow quoi mais gars yi kii dafa sonn trop instant bii dafa écarté xamul fan lay taxaw dafa sonn trop billaay wallaay may leen ko jaamu waay ci commentaire yi may leen ko jaamu ngir yàlla kii jigéen la quoi tamit maa ngi ko doon wax benn jour am ku may sànni xeer naan ma da nga fara ak ñee da nga fara ak ñi mais man ku nekk xam na ne Sonko rek laa faral boo ko weddee dugal ci scène bi nga xool sama bannière sama lépp Ousmane Sonko la loolu dafa leer mais tamit foog ngeen am xol yërmande ak ci yeneen gars yi quoi foog ngeen am xol yërmande ci ñeneen ñi Bah Diakhaté Ahmed Suzanne Camara ak Moustapha Diakhaté ak ñooñu noonu ñëpp dañ leen a waroon jàpp quoi instant bii nii waroon na fekk ñu fàtte leen bu yàgg jàpp leen fàtte leen ndax ñoom ñoo fi dàq saaga ñoo fi dàq wax lu ñaaw ñooñu noonu nii warul woon fekk sax ñu nekk di dund si biti quoi ay Ahmed Suzanne Camara Bah Diakhaté ay Moustapha Diakhaté ñooñu moom bàyyi mooy loolu doy na seeg nii waroon na fekk ñu fàtte leen ci kaso bu yàgg xam nga lu ñuy xaar nag si moom ci ñoom Moustapha Diakhaté dégg naa dem mu génn di wax moom nee na ragalul rëbës ragalul kaso chaque jour day séntu ñu jàpp si ko nañ ko jàpp tëj ko yeneen gars yi dañuy naan ñi faluñu leen pour ñuy jàppaate yéen a leen fal wala ñun ñoo leen fal ñun loolu moo tax ñu fal leen ñu rek leen ñu gars yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di def ay lu bon loolu moo tax ñu fal leen man de loolu moo tax ma fotal Bassirou Diomaye Faye pour mu dimbali ma ci yéen kese ndax dangeen fi nekkoon di jaay dool di tooñ di nangu alalu jàmbur yi di njuuj njaaj lépp pour mu régler ma loolu moo tax ma fal ko amul leneen gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi